nga bëgg a doon ab député teg dil nit ñi sàcc seeni parrainage ñi nga teg leen dil ne leen am naa caution ay nit fay caution bi ba nga ñëw doo nekk assemblée lijjanti lool ba pare ngay soog a lijjanti leen li nga wax ne ay nit dañ ko waxam ci manifestation yi fa place de l'Obélisque ne ñun ay joolaalan Sonko rek la ñuy topp barke borom Tuubaa du dëgg waxoo dëgg nit da ngay wax dëgg te yàlla tax yow manipulateur ci yow la njëkkee ci yow lay mujje da ngay wax dëgg fen ngaa fen ba doon ab député xam ngay ci foofu ngay yem may wax ngay yow amoo yar sax ngay wax di rappi nii ak dal sax amoo ko yow kan moo lay joxam réew yow nga xam ne fen rek nga mon kan moo lay joxam réew Pape Djibril Fall ku lay joxam réew amoo xam-xam amoo tus la meñ wu neex rek teg dil dong nga mon yow am mairie sax mënoo koo gañe xam mairie sax mënoo koo gañe bu yeboo nga dem toog demal nga toog dernière chance yow wax lu dëgg rek nga mon demal toog nit da ngay wax dëgg te yàlla tax li ngay wax yépp dara amu ci yow moom barke borom Tuubaa Mbàkke bu desee ci yow da nga yow yaay doon président man ma génn Sénégal bàyyi la te xam naa ne naa fekk nga ab soskat nga mën a wax lu dëgg yaakaar mën ngaa manipuler nañ dem nanu yàgg yónni rek yow kuy naaw kuy dox say dongo di ruuf nga ne da ngay naaw lijjanti sa parrainage yi nga sàcc te am saw Sidibé ak caution 15 millions bi nga teg benn waaye dil ba mu kii ca booba nga leen gëj a dégg war ci yow la dëppe ci yow la commencé ci yow lay dëpp dema boo fenn di war ay fee la mi ngi fii ñi nga àndalan ñëpp da nga leen a war loolu moom xam na yow moom da ngay signaler gauche jàdd droite xam nan la bu yàgg détecté nan la yàgg na ngóor si demal nga toog dernière chance yow de yàlla xam ne maa yow sax mënoo maa gañe man su ma posé woon candidat man ak yow sax mënoo maa gañe ndax yow dëgg woo billaahi wallaahi taalaay dëgg woo wax lu dëgg rek nga mon ak sos kese lii moom boo ci passé pare nga ca amoo